أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, sunu waxtaanu tey wi ñoo ngi koy jëmale ci ay teggin, ay jikko yu rafet, ngir soññ ci sunu bopp te di leen ci soññi yéen tamit. teggin yooyu nag yu jullit bi war a takkaayoo la waxtu wu nekk, fu mu mën a nekk ak ku mën a nekkal. muy bépp melokaan bu yàlla gërëm wu jullit bi war a melowoo digganteem ak mbindeef yi, waaye tamit ak i melokaan ak i doxalin yu rafet diggam ak boroomam mi bind mbindeef yi. mën nañoo sax wax ne bokk na ci teggin yi nit ki war a takkaayoo diggam ak boroomam jikko woo jikko yu rafet diggam ak mbindeef yi. loolu bokk na ci teggin yi dox diggam ak boroomam. kon bàyyi xel yàlla ci jaamam yi bokk na ci teggin yi war sunu digg ak sunu borom subhanahu wa taala. Seydina Ali karamallahu wajhahu nee na woon, adamul adabi sababun li kulli charrin. ñàkki teggin mën naa jur wépp ay, muy wu àdduna nag ak waa laaxira. am na kenn ci gaa yu baax yi ku ne, alzimil adaba zahiran wa batinan fama asaa ahadun al adaba fi zahiri illa uqiba zahiran wa ma asaa ahadun al adaba batinan illa uqiba batinan. mu ne na nga taqook ay teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ndax kat képp koo xam ne ñàkk ngay teggin moo xam ci lu feeñ, daañu la mbugal mu ne fàng, moo xam ci lu nëbbu daañu la mbugalum biir. noo ko defee rek daañu la mbugale noona. am na keneen ku wax ne, al adabu fi l amali alaamatu qabuli l amali. ay teggin ci jëf day màndargaal ne jëf ja dinañ ko nangu. kon nit ki lu muy def lu ne da ko war a def ci teggin. ay teggin bokk yi mënta ñàkk ci nit ki. amul lenn lu gëni teggin ci nit ki. ay teggin mooy tax nit ki am maanaa, mooy tax nit ki am valeur. moo tax Ibnul Mubaarak wax ne, naxnu ila qalilin min al adabi axwaju minna ila kathirin min al ilm. mu ne ñun de tuuti ci teggin moo ñu ëppal solo lu bari ci xam-xam. maanaam ay teggin lu mu néew moo leen gënal xam-xam bu àndut ak i teggin ak lu mu bari bari. Seydina Ali radiyallahu taala anhu nee na, laa ginan kal aqli wala faqra kal jahli wala miraatha kal adabi. mu ne amul menn koom mu ñuy tëkkale akum xel,
amul genn ñàkk gu yées ak réer amul jenn ndono yu yam ak ay teggin maanaam alal lu mu bari bari mënee su ko weccookum xel ndax am xelu ko ëpp solo foofu mu ne ak ñàkk lu mu bon bon ak réer a ko yées fopp waaye tamit lépp lu nit ki di donn ak lu mu mën a doon ak lu mu am solo ay teggin a ko gën foofu loolu day wone rekk solos teggin solos jikko yu rafet ci nit ki jikko yu rafet moom lañuy nawe nit moo tax Seydina Ali radiyallahu taala anhu ne kun ibna man shi'ta waktasib adaba yugnika mahmuduhu an nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi mu ne nekkal doomi ku la neex maanaam ku la man di jur tamit lu mu xeebu yow moom fàgguli teggin rek maanaam fexeel ba am jikko yu rafet ndax ci la ñuy tagge nit waaye du aw askan mu ne nit ku am maanaa dëgg ñi ngi koy xame ci melokaani boppam yu rafet waaye du ci diw ma jur ñu man cee dégg ne ku la man di jur lu ab yaxam dijj lu mu foor te amooy teggin say jikko rafetut yeyoo woo tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam subhanahu wa taala da koo tagg ci jikkoom wa innaka la ala xuluqin azimin moo tax mooy royukaayu bépp jullit ci ay jikko yu rafet ndax yàlla ko jàngal jikko yu rafet def ko ci moom mu doon nag ku bëgg ku leen jikkoo daa ci soññi jullit yi di leen ci ñaax waxtu ne moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne athqalu shay'in fi mizaani almu'mini yawma alqiyaamati xusnul xuluqi mu ne li gën a diis bu ñuy peesee jëfi jullit bi ëllëg yawma alqiyaama mooy jikko ju rafet wax na ba tey moom ngeen ngi mu def sallallahu alayhi wa sallam ne inna almu'mina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata as-saa'imi al-qaa'imi mu ne jullit bi ci jikkoom yu rafet dina ci àgge wala dina ci amee darajay kiy woor boole koog di naafila guddi woor ak naafila ni ñu foore ni ñu amee solo ni ñu bare pay waaye jikko ju rafet dong ju jullit bi jikkowoo dana tax mu àgg ci darajay ñey def jëf yu rafet yooyu kon yow jullit bi boo boolee jikko yu rafet ak koor ak naafila say daraja dina kawe lool fa yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyaamati axaasinakum axlaaqa mu ne ki ma gënal ci yéen te di ma gën a jege ëllëg yawma alqiyaam mooy ki gën a rafet jikko ci yéen xam naa daañu dellusiwaat ci tomb bi insha allahu taala yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sallallahu ala muhammadin dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf